asalaamaaleykum wa rahmatullah cheikh internet yi safoo di seetaan Al Amine TV ñu amaat mbégte ak contentement ñëwaat fi di leen présenté waat émission pencum soppay Seydina Mouhamed comme niñ ko baaxoo di defee rek ngeen ànd seek soxna Sakho ak Hadji Seydou bu ko defee dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ñi ñuy seetaan. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme ni ko ajar soxna Sakho waxee yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre Al Amine TV seen télé bu mag boobu noonu. ci seen émission bi di pencum soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen koy am fii ci seen télé bu mag bi di Al Amine TV mu ngi noonu bu ko defee fa tabarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi ak ñaanal gi suñu xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour mu yóbbaale ñu mboolem xalifa général yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal gi di ñaan yàlla subhanahu wa taala feebar bi nga xamante ni moo lëmbee àdduna gi muy coronavirus yàlla nañu ko yàlla dàqal sàndil ñu ko foo xamante ni kenn dootu ko déggati bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu la ñuy def ajal soxna Sakho di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan yàlla na yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñi tawat nekk ci hôpital yi nekk ci kër yi ñi koy doxaale sax di dem yàlla na yàlla saafara leen ñi tukki yàlla na yàlla jox leen la nga xamante ne moom lañ wuti indiwaat fekk si njaboot gi teral leen ñi nga xamante ne ñooy way dencante it yàlla na leen yàlla sàmm dàqal leen seytaan seen diggante ku nekk ca la ngay yëngu ci wàllu liggéey yàlla na ko yàlla barkeel ajalu soxna Sakho maa ngi lay nuyu baax di la wax ne namm naa la nag maa la raw Seydou comme ni mu ko waxee rek ça fait un bail ñu xawoon a pause rek ak xat-xati jamono waaye rek nee na ñëwaat nañ ak benn grand allure boo xam ne si moom yaakaar naa émission bi tey ku ko tardé gisuma la mbaaw waxuntuma la ak Fass mbaaw nag ba grand mbaaw kon yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan Al Amine rek ni ngeen ko baaxoo di defee daw leen gaaw ndax dèjà xale yi namoon nañ ñu mag ñi waxaale ma leen nag ñi nga xam ne ñoo digg doomi moom Hadji Seydou waxaale wu ma ko waaye ci noonu rek comme ni nga ñaanale ñi nga xam ne ñoo feebar ci li nga xam ne moo jaaxal àddina war nga këpp ci la ñuy ñaanale ñi nga xam tamit ñoo nekk prison di ñaan yàlla yàlla na yàlla génnee leen fa ñi faatu tamit yàlla na leen yàlla yërëm bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam mais Hadji Seydou comme niñ ko baaxoo di defee rek chaque fois dañuy indi benn thème daal di koy teg ci table bi daal di koy waxtaane di xool nag suñu mbokk internet yi nan lañ koy réagir tey nag thème bi ñu indi mooy jàmm nag yaakaar naa li mu làmbool bari na bu ko defee rek dama lay bàyyi rek nga daal defal tuuti waaw xam ne moo di jàmm macha allah soxna Sakho comme ni nga ko waxee rek ñu ngi lay béggewaat bu baax di béggewaat ñi nga xamante ni ñooy suivre émission bi di pencum soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax nee nañ yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre émission bi yéenay tax ñi gën a sawar di gën a mën a toog di xool lan lañ leen war a indil ci penc mi yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga indi nag tey dafa am solo lool muy jàmm muy baatu assalaam muy jàmm ndax bi ngay ubbee sax loolu nga ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ñoo ñuy teewlu ndax da nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu da nga leen a ñaanal jàmm te jàmm ci la lépp xaj yàlla subhanahu wa taala moo ne maa jël jàmm saxal ko seen biir yaatal ko lool ci seen biir kon képp koo xamante ne da nga indi safaan ci jàmm googu rek jàppal ne man yàlla man ngay bëri te kenn ñaanul yàlla bëri yàlla subhanahu wa taala ndax moom mooy buur bi nga xamante ne moom ñoom ñëpp jàmm nag buñ ko waxee soxna Sakho mooy ci jamono ji ñu toll suñu réew Sénégal lañ mën a ñun basé wu di ci mën a wax ndax boo xoolee réew mi Sénégal foo dégg ci àdduna bi dañ naan réewum jàmm la réewum teraanga la ndax réew boo xamante ni fu waay mën a jóge ci àdduna bi boo ñëwee mën nga fee nekk ñoom siisuñu iñaanuñu soxoruñu Sénégal rek ngay gis jàmm gi nekk fii ba nit mën a bàyyeekoo feneen ñëw ci këru koo xamante ni du mbokkam du xaritam du am di jàmmam ñu accueillir ko ci biir kër gi yëkkati jox ko mu lekk jox ko mu naan te xamuñu ko soxna Sakho jàmm goog noonu ñu ngi waxtaanee tey nag am na ay kilifa yu mag yu ne ci réew mi wala ñi fi nekkoon daal di làqu daan ci doon dox ku ci mel ni Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh borom 40 ans 6 mois 0 fët ki nga xamante ne mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké daawoon na ci dox ak ki nga xamante ni moo génn àdduna yàggul dara ñu koy jooy te noppeeguñu muy Mawlaay Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin al Khalifa Tidiane radiyallahu taala anhu jàmm nag buñ ko waxee soxna Sakho làmb na lu bëri te li tax nag yaakaar naa nga indi ko tey mooy réew mi dañoo toll ci phase boo xamante ni bu ñu amul nu ñu taxawoo rek jàmm gi nga xamante ni moom la ñuy adressé sénégalais yi ne ci ñoom la nekk dina am lu ndaw lu ñëw ngir yàqu ko
mooy lan diggante li nga xamante ni moom la ñuy wax ñi jiite réew mi ak ñi nga xamante ni ñoom la réew mi jiite. yaa ngi dégg parce que bu ñu demee ba tollu jamono joo xamante ni ki ñuy jiite. mu ngi bëgg a xëccool ka ko jiite rek dañuy ragal bu yàggee jàmm dafa am. dañuy ragal bu yàggee jàmm dafa am. ndax Adji Seydi dogguma la nag mais benn instant tamit diggante comme ci loolu lañ mën a wax ndax yaakaar naa ne li wër réew mi. wër bitim réew mën nañ ne àdduna wërngal këpp muy li nga xam ne moo di feebar bi. xañ na ñëpp jàmm. nga wax ndax kenn tëdd ba nelaw ba yandoor. kenn lekkatul ba suur ndax foo xalaat rek. yaa ngi jàpp ne ñi ngi naan la foo génn nee la yow amee nga corona wala ko sës yow amee corona. est-ce que jotul tamit ñi nga xam ne ñoo ñu jiitee. wax ñu carrément comme na ko suñu xalifa général bi di waxee Serigne Babacar Sy Mansour ñu wax ñu carrément li nekk ci mbir mi parce que bu dul yow tamit di sa morom est-ce que loolu tamit nekkul ne moo xañ doomu aadama yi jàmm carrément. waaw comme niñ ko waxee gis nga yàlla daf na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi nga xamante ne ñoo duggagul ci diineel islam boo leen di woo ci diine dafa am foo xamante ni fa ngay jaar ak ñoom waxtaan ak ñoom ci teey ak ndànk-ndànk bu boobaa ngay mën a am li nga bëgg ci ñoom réew mi ñu toll nag fii ñu toll jamono yi ci réew mi muy Sénégal comme ni nga ko waxee feebar bi yóbbu na xelu àdduna bi yëpp ba kenn xaaj bi yëpp kenn mënatul xëy te sa xel du nekk ci feebar bi kon loolu xam na mooy jàmm doomu aadama bi jeex na comme ni nga ko waxee mooy que ni bu fekkee ni feebar bi comme ni ñuy wax ni moom moo am nii ba mu nar a xañ ñu bëri jàmm yaa ngi dégg nañ génn wax ak ñi nga xamante ne ñooy askan bi ñu xam matuwaay yi nga xamante ni moom la ñuy jël ngir jàmm gi mën a bëri soxna Sakho waaye comme niñ ko waxee rek nit ki lu mu xamul xamu ko parce que dama koy wax gis nga yow mi ñu jiite yow mi nga xamante ni nit kee la jiite yow sa kàddu rek nga am nga wax ko li nga xamante ne mooy sa soxla moom mi la jiital tamit kàddu googu lay sukkandiku ngir mu mën laa indi résultat bi nga xamante ni moom nga bëgg waaye nañ ma baal nag waaye Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni ñenn ñi kenn xamul fu ñu far surtout ça nañ ko wax rek te yàlla tax ñenn ñi jàmm taxu leen a jug dafa am ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi ñoo xamante ni xaaruñu lu dul am ñu mer rek ñu dem ca ñooñu utiliser seen mer ngir dem song koo xamante ni moom lañ wax ni moo ñu jiite wala ñoom ñoo ñu jiite te loolu yaakaar naa ni jurul jàmm ci réew soxna Sakho jurul jàmm mais est-ce que xam nga ne liñ naan yéen a néeg la borom a cay fanaan est-ce que ñoom ñoo koy xëcc est-ce que dina seen bopp dina ca sedde noonu tamit leneen du leen ci mujj arifa déedéet soxna Sakho jàmm moom yaakaar naa ne jàmm doo ko am waaw mu ngi noonu comme ni nga ko waxee rek mooy li ma wax rek dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk ci réew mi tey jàmm taxu leen a jug jàmm taxu leen a jóg moo tax dañuy xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo mer benn kuréel goo xamante ni dañ ko fekk mu doon kuréel goo xamante ni dañoo mer ñu ne nañ nekk seen ginnaaw yokk mer googu ci ñoom ngir li ñu bëgg ca ña nga xamante ne ñoom lañ bëgg a jot ñu jot leen te loolu sax amul duñ mës a feeñ nag dañu nekk ci gannaaw rek noonu duñu mës a feeñ kon réew mi nga xamante ne mooy Sénégal ñëpp di ko bàkkee jàmm mag ñu baax ñi ne fi liggéeyal fi diineel islam liggéeyal fi lu baax tasaare fi jàmm ji kon liggéey boobu ñun ñi nga xamante ne ñoo fi des di ay ndaw ngalawaay buñ ko yàq jàmm dafa neex ci biir kër jàmm dafa neex ci ëtt jàmm dafa neex ci bërëbu liggéeyukaay jàmm yi dafa neex ci réew gis nga réew bu amee jàmm rek ñëpp nekk ci jàmm waaye bu amul jàmm ñi ci biir kër yi dañ koy yëg ñi ci biir entreprise yi yëg ko ca école ba ñooñu yëg ko marché ba ñëpp yëg ko kon li ñu war a def mooy que ni nañ xool ban yoon lañ war a jaar ajaru soxna Sakho ngir mën a trouver solution bi nga xamante ni nit ñi dinañ mën a àndaat ak seen xel ba mën a dund jàmm ji nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee tey jeex na ban yoon lañu war a mën a jaar ba nga xam ne dinañ mën a dund jàmm ndax yaakaar naa ne fii ku fi am jàmm tamit mooy li gën ku fi amul jàmm tamit yaakaar naa sa mbokk dina ko yëg li baax daal mooy jàmm yàlla na ko yàlla def si sunum réew ak bitim réew bi jaay Nabi sallallahu alayhi wasallam koo jàmmal daal yàlla mi nga xam ne comme jàmmal mu am jàmm yàlla nañu yàlla may jàmm te wisaluñu si lii nga xam ne si moo di coronavirus ak yenn balaa yu mel ne moom yàlla nañ dund
dund ba di ko nettali ci barke yonent bi nga xam ne moo tax mu bind ñu sallallahu alayhi wa sallam. xam naa Hadji Seydou comme gars yi namoon nañ ñi te du ñàkk di ma ñu daal di dem rek am ñun daal di nuyu da ci ñàkk ko defee rek damay daal di dem ba Thiès Thiaye benn dëkk ñaari gaar nee naa du ma tàyyi di fa dem ndax foofa lekk lu ma mel ñooma ginnaaw yàlla di nuyu sama maam bi nga xam ne élément Serigne Abdou Aziz Al Amin dafa doon leen lu bari muy Hadji Maodo Fall maam booy namm naa la nee na moom mooy sama chéri su ma takkul du ma sëyi kon maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax rek nga dool ñu ñaan ndax yaakaar naa li ñuy ñaanal xeebuñu ko nuyu sama maam bopp maam Birahim borom chemin de fer borom ISEP maa ngi ko nuyu bu baax a baax ak toute la mi fa faal nga xam ne ñoom tamit yaakaar naa ñoo def ci man lépp ndax ñoo ma yoroon depuis xale may jàng ba léegi ba ma am fitu taxaw fii du ma fàtte sama ustaasu bopp di Hadji Seydou sa turandoo depuis pété war ak sama ustaas boobu ustaas Seydou Wele maa ngi lay ziar bu baax a baax ko defee Hadji Seydou ñu daal lay bàyyi rek nga am ñoo jàlle laataa ñuy ñëw ci kii bi ndax émission bi tey moom yaakaar naa buñ tuddee moo jàmm rek buñ tëjoon mën nañoo ñaanalante ba beneen yoon man moom ñi nga xamante ne ñoom laay bégee mooy ñi nga xamante ne ñooy waa kër yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam soxna Saaxa ndax nee naa la mbir mi pencum soppay Seyduna Muhammad la kon waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ñoom laa koy bégee ku ci mel ni alxaaji bi kenn mbay ñu takk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mag boobu suñu papa ju baax jooju ak alxaaji Abdoul Aziz Mbaye li nga xamante ni moom it suñu wayju la suñu lépp waaye duma fàtte ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Diop Mbaye duñ ko fàtte Serigne Moustapha Mbaye duñ ko fàtte ñoom xaaji Alla Diop ñoom gaa yooyu nga xamante ni ñoom ay taggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak soxna Ayda Faye mu Baye moom it nga xamante ni bu taggee yonent bi rek nga kontaan nee naa la émission bi ñi nga xamante ni ñooy safoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo ko moom ba tax na ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy safoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu leen nuyoo ñoom kilifa yooyu rek dinañ yóbbaale seen bépp rakk boo xamante ni mu ngi ci penc mi wala ci géew bi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo génne baat yi nga xamante ni wax ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñoom ñooñu ñu mën a jàllale message boobu ajara soxna Saaxa ñooñu laay bégee ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu yóbbaale mboolem koo xamante ni dafay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam soxna Saaxa waaye ci noonu de xam naa ci laa lay siifi rek daal di nuyu ki nga xam ne moo di Adama Sène borom aseg naa maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye fàttuma benn yoonu oustaz Souleymane Diop sama oustaz bopp moom tamit xam naa ne Hadji Seydou émission bi neex na trop waaye tamit li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi ndax yaakaar naa ne jàmm moom mooy jàmm daal te xajul ci émission dañ cee coppati woon tuuti rek na ñëpp bàyyiwaat xel àdduna soxna sax surtout loolu ndax boo xoolee 2020 bi tàngoon na lool te it metti woon na lool ndax xoolal rek kilifa yi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan bu dul kilifa yi sax xoolal niñ lay tàggee ay nit chaque jour boo duggee ci Facebook bi boo duggee ci WhatsApp bi foo mënti dugg yaa ngi gis ñi tàgge ay doomu aadama yàlla nag moo ñuy avertir parce que mbir mi fu mu mës a amee rek mag ñi nee nañ delluwaat ci suñu borom donte ni sax juguñu ci suñu borom Cheikh Hadji Abdou Aziz Malick dafa wax ju am solo yal na yàlla yokki leeram daf ne fal ta'lamuuna anna rabbal arsi mooy ki ñu moom keneen ku ngeen mënti yaakaar si war rahmaani kooku mënul Alaaji Abdu nee na nañ jàpp ni yàlla mooy ki ñu moom keneen ku ñu mënti yaakaar ci àdduna mën na defar suñuy mbir ku dul yàlla dañuy nax suñu bopp Alaaji Abdu delluwaat ne bu kenn njortu ne annallaaha lii mu ñu teg ab coxor la laa wa rabbul arsi loola taxul Alaaji Abdu nee na bu ñu tollee ci jamono yii accident yi bëri dee gi bëri balaa gi bëri nee na ñàkk gi bëri Alaaji Abdu nee na bu ñu jàpp ni yàlla dafa soxor moo tax mu yëkkati yooyu teg ñu ko ñu ne ko Alaaji Abdu lu mu ne ab yar la boo xamante ne day tax ñuy tuub tey dellu fa moom wala kin na mu jiitoo raxal Alaaji Abdu nee na bu yii amee bu ñu jàpp ne yàlla dafa soxor moo tax mu teg ñu ko ab yar la boo xamante ni dafay tax nit ñu jàjjaat dellu di tuub delluwaat fi moom te xam ne moom yàlla mooy ki nga xamante ni moom lépp moom Seex Alxaaji Abdou Aziz Malick moo wax baat yooyu noonu kon li ñu war mooy kon tuubu ilayya ibadallahi yarhamuna e yow yàlla yaay jéggale ku tooñ baal ko te bañ di ko mbugal Alaaji Abdu nee na ñun ñëpp dañuy àndandoo tuub kon delluwaat jëm ci yàlla Alaaji Abdu ne ay yàlla kon bu ñu tuubee ngir yii ñuy gis am ñu delluwaat ci ñun ci yow yàlla kon subhaanahu wa taala
bu ñu ñëwee ci yow dañoo ñëw tuub si kon yàlla nañ ñu jéggal kon lan moo ñu war ñun doomu aadama yi mooy ñu delluwaat tuubal yàlla subhanahu wa taala dolliwaat astaghfirullah laa ilaha illallah gi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàmm gi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala mayoon na ko sénégalais ak adduna bi yëpp yàlla indiwaat li nga xamante ni mooy jàmm ji loolu rek laa amoon lu ma ciy dolliwaat di wax ni émission bi fa tabarakallah comme ni ko soxna Sakho waxee rek dañ leen a namoon ñu ne nañ ñëw tey incha allahu rabbi saafonte ak yéen waxtaani lenn ci li nga xamante ni moo am ci réew mi bu ko defee yàlla na yàlla defal ñu ko jàmm soxna Sakho asalaamaaleykum wa rahmatullah muy kan Amata Ba sama pël bu ñaar bi ak ñi nga xam ne moo di Ramatoulaye Diallo maanaam sama ñaari pël yooyu nga xam ne dama leen di ñaanal rek yàlla barkeel leen waaye nag xaaji Seydou laataaloo rek dama daal di wax ne ki nga xam ne moom génnee ci bi ma sañ sec muy kan Mamou Seck nga ba Thiès essence di ñëw lu am jom namul dara ndax lu mu namm rek yaakaar naa da jël si rek daal koy daggate Mamou di la wax ne kontaan nañ trop ci yére bi ñuy solal macha allah ci ma génnee ci maquillage bi tamit nekk Khadija mi ngi nekk rite boobu boo ñëwee ba ci stop bi rek boo jàddee rek bu fekkee ne face mbaaw nga jóge boo defee ñaari paax daal di xool sa droit rek yaa ngay jàkkaarloo ko li nga xam ne moo di salon ba nga jógee yëmbal aussi tamit sa gauche ngay xool Khadija di def am jom bi macha allah te moins cher prinçay ko da ngay ñu mën a la gratuit su ko defee rek noonu la ñu jaajëfale ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi ku ci mel ne àjjuma soo nee naa ko soo ku la jéeri borom nagay mais suma pël bu ñaar boobu nga xam ne du découragé maa ngi koy bu ñu taxawee ba ñuy gis nii muy leer fu ne partout dans le monde c'est grâce à lui Fatima benn yoon ki nga xam ne moo di moo nekkoon suñu réalisateur tey di leen jox di dajee beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu